bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokki internet yeeg mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara waaye du leen ndokkeel ci bés bu màgg bi di messi màggal Daaru Salaam Wanaar di ziara tamit mbokk yi ñu àndal ci màggal gi muy waa Bamba TV di leen nuyu bu baax di leen wax ne ñu ngi fii tey ci Daaru Salaam Wanaar toog ak doomu sëriñ Xawsu muy sëriñ Saalixu fas yéene ànd ak moom ci aw waxtaan bu ndaw boo aju ci màggal gi ak borom màggal gi incha allah sëriñ Saalix salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu leen ziar bu baax a baax di leen nuyu di la beral nuyu yow suñu naatongo bi ak waa télévision bi yëpp ñu leen di nuyu bu baax a baax. di leen tatagal ci bis bi dina wax marhaban bis bi suñu bis la ñu ñëpp aywa asalaamaaleykum. waaw jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf ñu ngi lay delloo nuyoo yeeg di la delloo ndokkal yow tamit xam naa suñ première question rek mooy bés bi Serigne Saliou solo si bés bi boo ñu ci bëggee ñëwal ak borom bés bi ni mu ko fonkee woon ba yàlla defal ko ci li mu ko ci defal yëpp. waaw bis bi di bisub màggalu Daaru Salaam Wanaar tombek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rabiul awwal ñun dañuy tuddee ngénte maanaam ngénte waa juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu nag borom bis bi te muy Seydina Aliou Seck mu nga xam ne moo tax bis bi saa yu del see ñu koy màggal di ci sant suñu borom di ci def suñu xeeti jaamu yàlla borom bis bi da ko fonkoon lool te loolu yëpp mooy fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral ndax Yonent bi ci kenn umpalewul ne ci weer wi la gane àdduna te kenn umpalewul ne mooy xewel gi gën a rëy ci xewel yi suñu borom xewel ndax mooy ki nga xamee ne moo ñu indil lii njub moo ñu indil leer moo ñu dàqal ak lëndëm kooku nag moo tax képp koo xamee ne nitu diine la nitu yàlla ku xam lu baax la faaw ngay sant xewal googu noonu ba bis bi bu dellusee lépp loo mën ci ak cant ci xeeti cant yi te muy cant ci làmmiñ te cant ci xol cant ci ay jëf danga koy def ci bis bi sinaalu nag ci loolu la nekkoon ba kerek yàlla baaxee war ko en même temps ci weeru bi tamit ci même bis bi tamit ci la wuy joo suñu borom. jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu kon daal suñu la déggee bu baax mooy bés bi bés la woon boo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko waaye fonk gi mu ko fonkoon tax na suñu borom fayee ko mu wàcc ci liggéey waaye mu mel ni yéen tamit yéen a ngi ciy def jéego yu am solo ci ngir dundalaat bés bi léegi jéego yooyu nu muy demee ak yéen bés bi nan ngeen koy dundalee daal ban façon ngeen koy dundalee ndax da ngeen koy dundalee comme ni ko sëriñ bi daan dundalee wala am na ay copp ay taxyiraat yu ci am wala comme ne da ngeen koy dundal comme ni mu ko doon dundalee rek. waaw dañ ko doon dundalee ni nga xamee ni moom la ko noon sëñ bi di dundalee te mooy sant suñ boroom ndax loolu yëpp lu ko jiitu tamit mooy dundal tamit li nga xamee ni mooy may sëñ bi ba tax ñëpp xam ko ba àdduna bi ñu koy tudd te muy alxuraan ak sunna loolu ci la nekkoon ba kere mu jógee fi mu nekkoon waaye sëñ bu góor gu man alxuraan nekkoon góor gu ñu xam ci jaamu yàlla nekkoon tamit ku rafetoon xam-xam kon bis bi dara jiituwul ci jàng alxuraan ak jàngale ci xam-xam yeetewaat yee nit ñi wax leen di jëriñ ci seen àdduna ak seen àllaaxira loolu moo ëpp solo ci bis bi mooy fexe di gën a yee nit ñi di leen jàngal di leen teete ba ndax dañoo nekk jamono boo xam ne ñu bëree bëri buñ ne màggal rek dañuy jug na diw dem na rek ma dem waaye sans ñu beesal seen yéene te xamuñ ne yëngutu bi li muy bëri yéene ji moo koy defar ndax yéene mooy li ñu tuddee al niyatu iksirul amal mooy fekk jëf joo xam ne du dara waaye yéene rëyal ko naki noonu lay fekk jëf ju rëy tamit yéene tuutal ko lool kon seen xaw sa daana wax mi nga xamee ni mooy suñu wayjur daana wax ne bàyyi rek bu nit ñi jógee nga jug mooy bàyyi toppandoo bi mooy bala ñuy jug rek nañ beesal suñuy yéene ci lépp lu ñuy def lan moo la tax a màggali
lan moo la tax a jug bañ na diw dafa jug rek ñëpp a ngi dem damay dem loolu amul solo ab jullit du defee noonu ab jullit lu muy def lu ne rek daa war a jiital ak yéeneem ba pare ba yéene ji sellee bu defee lu mu def lu mu tuuti tuuti dana ko amal njëriñ lu mu rëy rëy tamit dana ko amal njëriñ wasalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Saliou kon daal buñ déggee sa wax mooy bés bi da ngeen koy def rek ci anam goo xam ne dafay dëppoo ak alxuraan ak sunna comme ni nga xam ne noonu la ko cheikh bi doon defee kon xam naa ñu laaj la sa kàddu gu mujj rek kan kàddu ngay tàggatoo ak lan ngay dénk mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi. waaw kàddu gi muy daanalee rek mooy soññuwaat suñ mbokk yëpp rawatina mbokki taalibe yi mooy ñi toujours li ñuy def lu ne rek ñi ci jiital yéene ju sell jiital ci yéene ju sell bañ a toppandoo bi ndax toppandoo amul njëriñ di leen sant yéen ñi di sant tamit télé bi di leen soññ rek ne ab télé tamit lay ab hadafam mooy lay objectif am ci liggéeyal ab société mooy jàngale ak informer maanaam éduquer ak informer mooy di jox nit ñi di leen leer la lu ñu xamutoon en même temps tamit di leen yee ci seen mbirum àdduna ak seen mbirum àllaaxira salaamaaleykum. jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ñu ngi leen ziar bu baax.